Salam alaikum rahmatullah. C'est avec consternation que nous avons appris le décès de la journaliste Fatou Kiné Dème, journaliste à la télévision Futur Média. Fatou Kiné Dème, originaire de Kébémer, présentait l'édition en langue wolof. ñu leen di jaajëfal bu baax ci seen ànd ak Senactu 44 soxna Fatou Kiné Dème nekkoon journaliste fële ca TFM doon présenté li nga xamante ni moo di journal wolof bi. moo fi bàyyi ko ni ki bis ni ki tey jii ci altine bi le 4 septembre 2023 ñu koy jàll mbooleem jullit ji di ko jàll le monde professionnel mooy ñi nga xamante ni mooy ñi bokkuloon liggéey bi di way taskatu xibaar yi ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci média di ko jàll waa TFM di ko jàll waa Kébémer gi nga xamante ni fa la bàyyi ko ñu koy jàll Sénégal gépp ñi xam ne Sénégal moo perte Sénégal moo ñàkk ndax Fatou Kiné nekkoon nit koo xamante ni xam nañ ko ci dal ak professionnalisme ak tey ñuy ñaan yàlla xaari ko àjjana jéggal ko ay baakaaram ak mboolem ku fa fekk jërë ngeen jëf.